Assalamualaikum warahmatullah. Bienvenue sur votre chaîne La Clé du Monde Numérique. Bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ne lu ñuy def neex na la aussi bu leen fàtte di cliquer si si bouton M bi pour ngeen mën ñu gën a mën a jàppale gën ñu mën a dooleel pour YouTube mën a partager vidéo yi ñuy gën a am ñuy gën a am motivation en fait pour di leen defar ay vidéo incha allah. Donc lu ñuy ñëwaat moom mooy lan si Canva gëj nañ ci def vidéo aussi mais dañuy ñëw pour wan leen nu ñuy defee animation sur Canva Pro. En fait pour faire l'animation lu ñuy def dañuy ñëw fii ñu créer mais dañuy créer benn logo en fait vite fait après ñuy def benn animation ñu def fii nii logo léegi bu ñu defee créer logo buñ ñëwee si buñ choisir logo après dañuy ñëw ñu jël fi bu leen fàtte di abonné aussi bu fekkee ne abonné ko et bu leen fàtte di aimer aussi bu fekkee am ngeen bëgg a laaj ngeen def ko ci commentaire yi ñu partagé ko ensemble incha allah bu fekkee ne aussi am na loo xamante ne nii bëgg ngeen ko wax en fait bëgg ngeen ko yokk ci lu ñuy def aussi ngeen def ko ci commentaire bu fekkee am ngeen bëgg a jàllale aussi ngeen def ko ci commentaire yi d'accord bu fekkee aussi yor ngeen ñëw suñu numéro aussi mën ngeen ñu contacter par WhatsApp ngeen wax ñu defal leen vidéo ci lu ngeen bëgg comme ni ko ñenn ñi di defee incha allah donc bu ñëwee fii logo bu ñu créer logo après fii dina am ay modèles yu ñu envoyé comme que logo li ñu jël dina am ay modèles yu ñu envoyé donc qu'est-ce qu'on va faire bu la neexee aussi nga rechercher comme ici logo télévision comme buñ bindoon tey logo télé buñ bindoon tey logo télévision après ñu cliquer ci entrée léegi dañ la proposer ay logo vous voyez dañ la proposer ay logo comme logo télévision exemple ñu jël bi mais aussi dinañ bàyyi xel que si ne logo yi am kii ci côté bi quoi dafay am comme couronne ci côté bi quoi dafay nekk logo yoo xamante ne nii c'est payant en fait ok léegi bu ñu ñëwee ñu cliquer ci écriture bi bu ñu cliquer ci écriture bi on dirait que connexion bi moo xaw a yéex en fait bu ñu cliquer ci écriture bi comme ça ñu am écriture bi waaw léegi bu ñu cliquer ci écriture bi double clic dana indi pour nga li nga changer nga bind li nga ba bind comme CMN TV CMN TV mën nañ ko bind en gras quoi CMN TV ok mën nañu changer aussi police d'écriture bi mën nañ ko changer ñu xool ban police fi liñ changer police d'écriture bi fi liñ changer police d'écriture bi yaa ngi gis après mën nañoo changer police bi ñu jël bi moo plus lisible quoi moo xanaa bu la nekkoon ok ñu jël bi léegi bu ñu jëlee bi da nga gis ne lu kii bi changé na léegi mën nañoo wàññi aussi taille bi fii taille mooy corps bi mën nañoo wàññi corps bi fii ok comme aussi mën nañoo changer couleur écriture bi fii boo ñëwee ñu def ko bleu comme suñu couleur léegi bu ñëwee fii léegi rouge bi mën nañu ko def jaune exemple wala ñu def ko bleu bi ok léegi après bi mën nañ ko bàyyi mën nañ ko def exemple bleu bi ok mën nañ ko bàyyi ni ok léegi li moo nekk logo bi en fait léegi pour ñu animer ko dañuy ñëw fii ñu sélectionner li yaa ngi gis boo sélectionner cadre bi
danga gis fii mën nañoo changer aussi arrière plan bi au lieu que mu nekk blanc mu nekk beneen couleur bu la neexee fii ngay ñëw nga def animé soo ñëwee animé après da nga ñëw fii da nga gis ci animation yi disponible yëpp yaa ngi gis animation yi disponible yëpp nga xool bu la ci neex yaa ngi gis nga xool bu la neex nga jël boobu noonu yaa ngi gis da nga gis animation yëpp nga xool façon animation bu la neex yaa ngi gis nga xool façon animation bu la neex exemple waaw yaa ngi gis exemple tey ñu ne dañuy jël animation bi léegi jël nañ animation bi ni léegi nu ñuy def dañuy ñëw fii mën nga modifier la durée en fait mën nga modifier fii la durée au lieu que mu nekk 5 secondes mais animation bu guddee dafay ñàkk xorom quoi animation bi bu gaaw moom moo ëpp important que si muy gudd mu gaaw nii moo gën quoi après boo ñëwee fii da ngay ñëw partager bu fekkee nga bëgg a enregistrer da ngay ñëw fii partager après partager da ngay def télécharger léegi boo télécharger da ngay ñëw fii yaa ngi gis format MP4 léegi format MP4 bi moom moo nekk format suggéré quoi ndaxte am na bu fekkee am na ay modification xam bu bëgg a def rek force da ngay payer sinon doo ko mën a def léegi nga ñëw fii nga def télécharger léegi boo télécharger bu télécharger bi ñëwee ba fin dina la yóbbu ci sa dossier yi pour nga xool foo koy enregistrer ok waaw vous avez créé plus de 50 designs ici et nous pensons que cela mérite d'être célébré lancez-vous et modifiez le merci ok léegi boo ñëwee soo ñëwee ñu enregistré ko fi CMN TV ok après ñu def enregistré am na benn document bu nekk fii nii bu tudd CMN on risque de le remplacer dañuy ñëw fii CMN TV ñu def ci kon 1 wala 2 nekk baax ok léegi enregistrement bi c'est terminé yaa ngi gis mooy la lan téléchargement terminé léegi mën nañoo génn suñu génnee danañu gis enregistrement bi fii ci en fait univers graphique ok bu ñu duggee fii univers graphique danañ fi gis enregistrement bi CMN TV mu ngi ci kaw ABC CMN TV CMN composition 1 CMN TV 1 ok mi ngi nii léegi bu ñu duggee danañ fekk suñu vidéo mais aussi bu fekkee ne am nga ay quelques notions ci yeneen logiciels yi mën nga dem def foofu noonu ay animation aussi mën nga def animation After Effects moom moo gën a cool bi moo gën a rafet moo koy gën a yaa gën a xam mais n'empêche animation bi mën nañ ko animer avec After Effects mën ko animer avec After Effects mën ko animer man ko sax animer Adobe Premiere Pro yaakaar naa am na animation comme genre bii nii donc loolu leen indiloon tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax aussi bu fekkee ne abonné goo leen bu leen fàttee abonné bu fekkee am ngeen bëgg wax ngeen def ko ci commentaire yi en fait donc la clé du monde numérique moo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yendu jàmm